asalaamaaleykum wa rahmatullah audio bi nag mu ngi jëm ci ñi nga xam ne dañ may laaj njariñal jaaro bi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg jaaro bi tey laaj njariñal jaaro bi ay njariñam bari na bari waay goo xam ne su ma ko bëggoon a lim dinaa fi yàgg waaye dinaa fi cité yenn rek jaaro bi képp ko takk lii ñuy wax liggéey kenn du la ko mën a def ba mu jàpp la maanaam fekk mu ngi sa loxo kenn du la liggéey ba mu jàpp la te itam lii ñuy wax cat du la jàpp nga xam ne moo sonal ñëpp ñaareel ba mooy képp koo xam ne am nga jaaro bi yi ñuy wax ubbeeku danga koy def ubbeeku nag mooy koo xam ne daa tëju ay mbiram dëgër mënul am dara boo takkee jaaro bi loolee dina dañ ba set wecc képp koo xam ne takk nga jaaro bi itam li ñuy wax bayre danga ko am di nga yëg ni am nga bayre nit ñi dina la gën a sopp te dina la gën a jox bopp kon jaaro bi képp ko takk ci tënk di nga am kaaraange di nga am ubbeeku te di nga am bayre ñett yi nag képp ko am musuma loo ñàkkati alhamdulillahi wa salla abada auzu billahi min sharri seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ne bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen tatagal di leen jaajëfal ci topp ngeen yi topp vidéo yi di fàttali ak a wax mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw ci seen bi koo ci xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partagé vidéo yi say mbokk moo xam ci WhatsApp bi wala ci Facebook bi wala yu ne mel ngir def ko mu gën a yaatu bu baax a baax a baax ndax lépp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom lees war a yaatal la bu baax di wax ne tey nag dañ leen indil benn secret boo xam ne secret bu ubbiku la waaye nag nekkut cangaay nekkut werdu bi cuuraay lay doon di cuuraay loo xam ne cuuraay ubbiku la muy cuuraay loo xam ne loo nii ñu koy waxe boo ko teewloo bu baax rek secret bi nag ñu ngi ci dogal ngànt du lépp la ñuy joxe tey dina ci am loo xam ne taw feexu ñu bokk ci groupe WhatsApp bi lay doon ñu bokk ci groupe WhatsApp bi daal ñooy mën a am secret bi tey à 100% waaye ñu nekk ci YouTube bi dina leen présenté secret bu am solo bii rek waaye du lu ñuy joxe nag tey ci YouTube bi muy cuuraay loo xam ne nii ñuy waxe nii boo ko defee rek nit lu mu ñàkk warsak bu ko defee dina am xéewal ba moom dina ko jaaxal insha allahu rabbi muy secret bu am solo di fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo bëgg a def lu listixaar rek koo xamante ni bëgg nga ko mën nga ñu contacter ci numéro bi insha allah ñu defal la listixaar gu leer insha allahu rabbi di wax tamit mboolem secret yi nga xam ne dugal nañ ko ñëpp rek koo xamante ni am na lu desee leer man nga bind say laaj ci commentaire yi tey wax tamit ne ñi bëgg a bokk ci groupe bu WhatsApp bi mën nañ ñu contacter ci numéro bi insha allahu rabbi dinañ leen wax condition yi ñuy duggee ci groupe bi waaw secret bii ñu leen wax secret fàttoonu la secret ubbiku la gu yéeme goo xam ne du nekk saafara du nekk tamit lu ñuy werdu saar bii ñuy wax alam nasarah laka sadrak wa wada'na anka wisrak allazi anqadda sahrak wa rafa'na laka sikrak fa inna ma'al usri yusran fa iza faragta fanshab wa ila rabbika farghab boo bindee nii alam nasara aaye boo àgg xadat bii nga fay def 732 moom ngay def aaye boo def rek da ngay def 732 boo noppee nga bind xaatimu murabbaax bii nii nga ko gisee nii boo ko bindee nii ba pare am na nag ay mbir yu muy àndal xanaa dañu ci wax benn rek muy cuuraay jaawi ya am na yeneen ñaari cuuraay yoo xam ne moom lay àndal ñaar yooyu nag ñi nekk ci groupe bu WhatsApp bi ñu am taw feex ñu wax leen ko am naa tey dañ leen di présenté kii bi waaye cuuraay looloo xam ne boo ko defee nii koo ci compal dina xam ne laal na mbir rek barke borom Tuubaa koo ci compal lépp loo xamante ni lijjanti na ko dina ko yomb lool insha allah
xam naa képp ku ci bëgg yeneen leeral nag faaw ngeen jéem a fexe ba adapté wu ci groupe WhatsApp bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu